kon tey sama mouvement boobu nga xam ne woon man maa ne woon non au 3e mandat man maa ne monsieur le président de la république di Macky Sall nangul naa la sa 3e mandat parce que gis naa ne démocratie am na fi gis naa ne subventionné nga dund bi te dinaa ko confirmer léegi ni ma koy confirmer xam ngeen mooy lan balaa may sori damay woo ku ñuy wax Kora ak Gànna Mbuub dañuy ñëw taxaw ma confirmer leen ne nangul naa président Macky Sall 3e mandat tey te Sénégal gépp dinañ xam ne Macky Sall dina am 3e mandat parce que ànd nag jeunesse su Tëngéej ànd nag monsieur le président Lamine Diop ki nga xam ne Tëngéej moom la jox boppam. une minute ma ñëw. monsieur le président kilifa yi ngeen baal ma ngeen taxaw. man maa ne woon non au 3e mandat man Talla Ndong maa ne woon non au 3e mandat grâce au monsieur le président Lamine Diop ñi nga xamante ne moom moo dajale njabootu président Macky Sall bi tasaaroo biir Tëngéej boole mouvement yëpp ñu dem benn tey man maa ne oui au 3e mandat grâce à monsieur le président Lamine Diop. waaw wóorul ma loolu 3e mandat. monsieur le président Macky Sall nag may waxal monsieur le président Macky Sall nag di ko xamal ne ñun Tëngéej ñun Rufisque le Djibi Mbaye Jacques Diop mu ngi nii mooy monsieur le président Lamine Diop ñun moom la ñu am man Benno Bokk Yaakaar laa bokkoon dama bàyyi woon Benno Bokk Yaakaar dama meroon président Macky Sall parce que ñañu ko yóbbuwoon ñoom seen intérêt personnel moo leen tax a jóg ñooñu ñëpp tey dellu se nañ ànd ak man tawtu bootu ginnaaw président Lamine Diop donc monsieur le président Macky Sall ñu ngi lay xamal ne Lamine Diop mi soxla nañ nga investiral ñu ko defal ñu ko mu doon kilifa goo xamante ni dina may poste de direction ci dëkk bi ngir mu mën a dimbali jeunesse bi topp ci ginnaawam parce que askan bi sonn nañ jeunesse bi sonn nañ tey bu ñu la joxaatee bopp du yàlla ak yow de yàlla ak jëmm ji la parce que moo ñu ubbil suñuy bët ñu xool yóbbu ñu un peu partout en Afrique donc ñu ngi lay ñaan nga gestul ñu suñu jëmm ji parce que amuñu lu dul moom liggéeyal na la Tëngéej loo xamante ne lii ministre liggéeyu la ko député liggéeyalu la ko parce que yàgg nga bëgg sa njaboot gi tasaaroon biir Tëngéej ñu dajale leen il est le seul bi réussir mission boobu donc monsieur le président Macky Sall Lamine Diop a ngi nii ñu ngi si ginnaawam tay ba ëllëg lépp loo soxla boo ko jaaree ci moom di nga ko am Tëngéej bu dul moom Tëngéej dara du fi baax